Portugal, sanctioné Malone, Truyande, Akaso Salante, Senegal, Samari Wangi, c'est tellement rapide Malone. Coucou de Bels, promotion est cette année. Amna nous rêve, vale tout nous, ce n'est qu'il faut dîner. On n'a plus de référence. Bonsoir. Ça va? Ça va très bien. Ton nom c'est comment? Yacine. Yacine? Wow, quelle beauté de nom! Attends, Yow tamit bana la je vous laisse vous deux magi bu def lolou aussi non magi bayal mom rek ta bañ na bay man non parce que nenañ nit ki bo fekke ci ngay andal da fay pitch ba da fay pitch ba mo non man pitch ba waxuma sa xarit mo wax la ci nga doon modou sa xarit la wa mo mo nami ex ami sama nek ami magi xam nga la wa ci mo connais pas non pen bi mom dimbal ma je vous laisse les deux quoi non à bon entendeur salut. Magi, dans le bain. Le zalonneur de tous les temps. Ah, Magi. Il y a un zalonné. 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 Il y a yalla da koy aye
kayile dina khatie nangko tanku dubu di otabi yo kan nga wax ni yo xamé tomé yo la kan adina kombe brigade terminus des voyous nel agent kombe brigade terminus des voyous yow do adina agent nga yow man kamo fenal fini ci yow xol kenn fenelu ma yow da nga yakar man dama nek ci dekk bi ni xamugo ma dara ci dekk bi xol et puis man nekuma ak yow ko xamantene damay ben ben nante ak yow may wax nga may tont du ci un adina do agent do dara yow triangle yow corrompueuse nga tu es agent corrompueuse attends est ce que xam nga lepp lo wax fi ni ko waxat devant le tribunal wala lan lay wax yow yow lepp lo wax ni ko waxat devant le tribunal du ci un adina yow do adina agent nga demal sa bop ju koy agent nga bal nan adina nga do adina agent nga da ngay corrompu nit ñi xamna la bu baaxa baax d'accord yow ya wax yow li nga tak yow ya wax li wa yow lan ma lay wax de toute façon sax man nekuma fi di ben ben rek ak yow manan ma zero manan le plus xamal la bëgg nga jog ndank ñu sa dugg ci bir auto bi chef daf la soxla man la sék ko chef ba sét ma soxla la nga sék ko chef wa la nga defati lan la def yow ba sét bi mo wax yow tous les jours yow ci def nga dekk ay fen yu bon mom ko yoral sa bop di fen ci rew mi di kacc ci rew mi bo jugé di tek nit ñi ay dil yaakar rek kenn duko xam et puis yow bo jugé fi di gëbëj gëbëj di wax wax yu bari tay bor bi nga yoro fayago fayal bor bi fayago xana fayati ñaar yo nga fay yow ñew fi ni ñu jox ko sama salaire nga lek lepp bamu jé wala dimbalé ma tay déssé nga man ma la balé tay nak sa bes la man é nga jox dugg ci auto man la fi duma fi bouger fi duma bouger ta mandat d'arrestation bi awmako ah yo da ngay xar yo ay mandat mandat damen mam bakay mandat damen mam yow bu féké biduluñ mo mandat bo xamné mo ngi yobbu aucune mandat do ko jotté wala juguma aucune eh yow man nga jox ko xolam man man nga joggé wala mëno jox bay bay man nga jox wala mëno jox bay bay mo jox bay ba di nga jox wala do jox bay bay sama ciuss bay ba dinde sama kan da ngay jox li moy woné do yow do adina agent nga yow mané man nga jox rax wala mëno jox da ngay def dank dé da ngay def dank ma tej fi amul ben dank may da ngay def dank fi dama koy bayni sama place bi ko ma tej te jaar ni gal gal tej yow vulgaire sama la gëna vulgaire yow bo vulgaire do am ko wan bo vulgaire do am ko wan yow sa vulgaire wan mako yow man sama vulgarité la bëggu man mané bo vulgaire wan mané sama vulgarité la bëggu wan na tontu yi doy dougal li te ñew jaar ni leg wa yow lan nga may jaay yow mané na tontu yi doy yow lan nga may jaay yow reuy cuisse nga may jaay wala reuy jaay wala reuy cuisse yow grade bu sori la lay jaay yow do dara jigen du ñuul bek taru wayam rafet ba lol ba mu ma ko xol jatta guer wi la lay jole le bu ko rek ma ngi su bakko baby you la no pia wako sey mbok you la love xam nga yow man duma bay baby man nak yow ba dal tega tamay start yu leer nañ yama sesar yow xolam man nga yamale sa vitesse la wax d'accord yamalel vitesse bi d'accord lu ma dal ci yone bi yow la d'accord boma xose dama protéger sama yaram dama lay tejdu d'accord yow dugal xamna dama la wax le d'accord dugal ci mourisme man mako raw ci mourisme mako raw parce que da protéger na yaram man dama protéger sama yaram d'accord dugal barna d'accord dugal la la xam nga mënu bo gën ci
Ya, pundi ini,
Hein? C'est toi qui as pondu ou c'est elle qui a pondu? Merde! Merde, j'ai dit merde! Forcé! Oh! Quand tu c'est un homme, ni moi, et pour le meilleur, c'est si bien contre Adam, nous devons protéger tout le monde. Ah, pour les hostiles, on est sage, digue sa bouffe. On est sage, sa bouffe, on doit venir tirer comme on définit. C'est une chef dans le Yémen, c'est une cougate. Dans le Yémen, chef ni mougate ni, voilà, c'est hier, mais c'est dans mon conjoint, bah voilà, hier. Oh, il doit y aller, mon copain. Ma genn fi man te xamna rek bo guissone ni musime ko ndaw genn Vous m'avez mal mené, vous m'avez torturé. Xam ngeen ma méritou ma fi. Fi ngeen ma dougal ni xam ngeen méritou mako. Mais au nom de Dieu sur la tête de sur mon premier sainte communion. Yeen mu fekké duma saisir ki nga xamantene mom moy Alentine wala Rado. Je vais vous tous saisir. Yeen ñepp lay saisir. Je vais pas me calmer, je ne vais pas me calmer. Li jesu animal deug man xawma man kanja la len jox xawma kanara la len jox xawma xawma njugo man xawma herbivore xawma carnivore mais attends parfaitement d'accord waruñ la duggal fi kiko def combé la après je vais régler ce problème là bobu demb la mom combé mom demb la combé demb demb élément demb carrément la ñu lay mbom yo xamné ñu lay demb demb pire mo yo façon ñu lay bobu non demb la ba bari xolam dama japp ram jeusi lama japp ram dir ram jeusi nan mako reus do na ram jeus ram jeus dama do fi sama bop ni yeb ok d'accord calme toi arrête de pleurer man lool la ko manako baye ma dima door muna ci la nako teel sa mburu nga xata sos ndax faye go wa d'accord ban problème nga am ak mom fofu a part ça beuguma comme mo beugul combe naka jek la xone buguma daf ma xol ma commencé développer di commencé di tek dank di commencé yar ay picc ak ay bitax bu xamné ki commencé na développer commencé di ma torturer ok d'accord lolou benen problème la problème bobu après dinañ ko régler mais bala ñoo mëna régler problème bobu fokk ñu régler problème la fi taxa ñew ok ban problème ngeen régler ak man bu ñu yégué ci bureau torturation wessul ngeen jël ma duggal ma sen capote auto yeen dina len top sisi yeen sama problème kay mom xamna ne problème tout ngeen ci régler rek mais mom problème mom mo nara couvrir sama bot bay bay ma duggal sama bay ma yeen na len bo da len top jusqu'au bout yeen jusqu'au bout sama ne dana